Madame la ministre dama bëgg nga wax samay mbokk député ak askan wi ne président Macky Sall bu bëggee génnee détenu politique yi mën na def lu ñuy woowee abandon des charges dama bëgg nga wax bi askanu Sénégal ne président Macky Sall moom miy tëj injustement arbitrairement kii di président Ousmane Sonko bu ko bëggee génnee mën na def abandon des charges. Madame la ministre dama bëgg nga wax askan wi ne président Macky Sall moom mii nga xam ne dafa xañ arbitrairement injustement Ousmane Sonko ses droits d'être candidat te du dëgg du yoon président Macky Sall mën na def lu ñuy woowee modification de l'article L57 du code électoral te ma déposé woon fii proposition de loi boo xam ne depuis 7 mars 2023 kenn xoolu ko kenn et personne ne s'en est offusqué personne ou presque ne s'en est offusqué. Madame la ministre loolu nga war a wax président Macky Sall loolu nga war a wax askanu Sénégal ne kon waaw mën nañ génn mais du amnistie rek moo am pour mu génn léegi nag dama bëgg madame la ministre nga wax askan wi ne lii tax président Macky Sall jaarul ci abandon des charges ak modification article L57 du code électoral mu jaar ci amnistie c'est parce que moom mooy le parrain des tortionnaires moom mooy le parrain des assassins moom mooy le parrain de ñi nga xam ne ñoo faat doom nit yi moom doomam sax ñu ngi koy tudd ci recruter ay nervi en réalité loi bii du pour Ousmane Sonko du pour Pastef du pour askan wi du pour détenus politiques yi en réalité c'est pour le président Macky Sall ay mbokkam ay xaritam ak góor ak jigéen ñi nga xam ne moom la doon jëfandikoo pour torturer askanu Sénégal pour rey askanu Sénégal c'est ça la vérité parce que waru leen wax askanu Sénégal bi ne pour dab li mu bëgg a amnistie rek moo fi nekk am na leneen bu jaarul feneen jaar ci amnistie boppam la bëgg a amnistier boppam la bëgg a protéger doomam di doon recruter nervi mbokkam yi doon recruter ay nervi di jënd ay ngànnaay 45 milliards d'armes ñoom ngeen bëgg en réalité mbubboo ginnaaw Ousmane Sonko mbubboo ginnaaw Pastef mbubboo ginnaaw détenus politiques yi te abandon des charges mën na leen génnee il suffit juste nga wax ak le parquet nga wax ak procureur ñu abandonner des charges surtout que ce sont des charges fallacieuses charges yoo xam ne dara du ci dëgg c'est ça la vérité dama bëgg nag nga wax ki nga xam ne mooy président Macky Sall nga xamal ko ne man mii Guy Marius Sagna du ma voté loi bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy ku dee yaa perte Ousmane Sonko waxul ku dee yaa perte Pastef waxul ku dee yaa perte man du ma wax ku dee yaa perte du ñu nangu bokk Sénégal boo xam ne Macky Sall ak ses comploteurs dañuy naan ku dee yaa perte justice pour ceux qui ont été assassinés justice pour ñi ngeen boobu ñi ngeen faat justice pour ñi nga xam ne yéen a leen torturé justice pour ñi nga xam ne yéen a leen gaañ ñenn ñi ils sont handicapés à vie mënuluñu seen bopp dara toog sax mënuluñu ko seen bopp fii laa fi wax ne depuis au moins 2014 vous êtes en train de donner des permis d'assassiner en réalité cette loi-là c'est un permis de continuer à assassiner les Sénégalais. Ce n'est pas de l'amnistie, c'est de l'amnésie et on ne l'acceptera pas. Et donc, Madame la ministre, loi d'amnistie du ci sama tur. Madame la ministre, loi d'amnistie, loi d'amnésie, loi d'impunité, not in my name. Madame la ministre, loi d'amnistie, loi d'amnésie, loi d'impunité, pas en mon nom. Madame le ministre lii askan wi wax mooy élection par la force loolu la askan wi wax lii askan wi wax mooy élection avant le 2 avril 2024 lii askan wi wax mooy 2 avril 2024 terminus Macky day dem mu neex ko day dem mu naqari ko dafay dégager lii askan wi wax mooy victoire des patriotes dès le premier tour. lii askan wi wax mooy libérer les détenus politiques libérer Ousmane Sonko libérer le candidat Bassirou Diomaye Faye justice pour les blessés les assassinés et les torturés. Ironie du sort, aujourd'hui on nous appelle pour essayer d'oublier loo xamante ni l'ancien ministre de l'Intérieur taxawoon na fii qualifié ko
de fait de terrorisme qualifié ko de milice qualifié ko de force occulte. Je suis désolé madame la ministre loi bi bu ñu tuur askan wi lëndëm képp ku taxaw fii ni boo voté wul loi bi bugguloo diw wala bëgg nga diw wala war nga askan wi war nga xoolaat sa bopp loi bi jàpp naa ni kuy réfléchir waruloo ko voté madame la ministre. La ligne de force argumentaire du gouvernement de la République du Sénégal bi nga xamante ni moor yi am na lan lañ doon wax force occulte dañ leen infiltrer. Combien de fois sunu préfet yi di interdire li nga xamante ni mooy les manifestations lan lañ ñu doon wax dafa am yeneen force occulte yu leen infiltrer. Les djihadistes sont aux portes du Sénégal lu ne yàgg nañ ko fi dégg tey ñu bëgg a ñëw bëgg a considérer par perte et profit li nga xamante ni moom moo fi jaaroon. En tout cas ñun département de Kër Massar mënuñu fàtte ñun commune de Yeumbeul mënuñu fàtte Moussa Dramé 35 ans Ndofane Baye Cheikh Diop 17 ans Yeumbeul Pape Sidi Ndiaye 20 ans Kër Massar Alassane Bari 17 ans Dakar Famara Goudiaby 20 ans Bignona Cheikh Wade 20 ans Dakar Massiré Gueye 25 ans Diamaguène Mansour Thiam 20 ans Dakar Cheikh Koli 20 ans Bignona Cheikhouna Ndiaye 22 ans Dakar Sadio Camara 18 ans Diaobé Bounama Sagna 12 ans Bignona Abdoulaye Mané 18 ans Bignona pour ne citer que cela. Rien que pour la mémoire de ces défunts, j'estime que avant ñuy waxi amnistie, on devait d'abord régler le problème pour situer les responsabilités. Oui à l'amnistie, mais situons les responsabilités d'abord. Une information judiciaire a été ouverte ci dossier yi waxaguñu kan moo def lan waxaguñu kan mooy kan ñu bëgg ni nañu fàtte bala ñoo fàtte dañuy xam lan lañu fàtte. Mënuñu d'accord ci loi d'amnistie boo xamante ni les responsabilités n'ont pas encore été situées. Du haut de cette tribune, des personnalités de la République du Sénégal défilé nañu fii. Je veux taquiner mon frère Abdou Mbow, le ministre Omar Youm, le ministre Abdoulaye Diouf Sarr lan lañ ñu doon wax yéen député Yewwi Askan Wi yéenay brigands yi yéenay bandits yi yéenay théoriser li nga xamante ni mooy chaos reconstruction tey aujourd'hui ñu bëgg ñu gëmloo ni loolu yépp dañ koy considérer par perte et profit. Oui nañu fàtte mais nañ ñu setal moo gën li nga xamante ni ñu jéem a fàtte nañ ñu setal parce que dañ ñu jiñoon ni li xewoon ci dëkk bi yépp ñun ñoo ko indi man bala nga may baal danga may setal ba pare moo ma gënal nga may baal ci loo xamante ni defuma ko. Madame le ministre, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, mon frère Barthélémy Diaz m'a rappelé il y a 15 jours quelque chose de très important. J'étais avec le président Abdoulaye Wade, responsable des jeunes du PDS, jàkkaarloo ak ñoom fii ci place Soweto, 23 juin. Vous étiez à quelques encablures du palais de la République, à 400 mètres du palais, dans la zone rouge de la République du Sénégal. Une manifestation qui a duré 8 heures de temps, 0 mort. 4 jours après, les émeutes de l'électricité le 27 juin, durant toute une nuit, xale yi di xeex ak les forces de défense et de sécurité, 0 mort. ñu ñëw ci ay manifestations yoo xam ni saa bu ñu génnee am ñu dee ñu ne ay bal moo leen rey donc bala ñoo waxi amnistie nañu situer d'abord les responsabilités. Monsieur le Président de la République, vous n'avez pas besoin de ça. Vous avez raté votre sortie. Vous êtes en train de rouler à 180 à l'heure. jub angle 45 degrés ci benn distance 20 mètres soo deful ndànk da ngay tonu. Je vous remercie.